Cheikh Mouhamadul Bachiru Mbacke Anta Niang ay waajuram maam Thierno Birahim ak soxna Anta Niang. soxna Anta Niang di doomi ku ñuy wax Serigne Alamine Niang bokkoon ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a jébbalu ci Serigne Touba foofee ca Mbacke Kajoor bi mu wootee yoonu Mouride. Serigne Bachiru Mbacke mi ngi gane àdduna ci atum 1934 ca Koso. maam Thierno Birahim moo ko tudde ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy wax Mouhamadul Bachir. Serigne Bachiru ku ñuy wax soxna Mbacke Thierno la bokkal ñaari waajur. Serigne Bachiru bi mu matee dal jàng borom Daarul Muxti moo ko dalal alxuraanul karim soog koo jox Serigne Modou Fati Gueye mu jàng fa ba xaajal ginnaaw bi la dem Taïba Dakar foofu la mokkale ca Taïba Dakar ginnaaw bi ñu yóbbu ko Koso ci magam Serigne Mahmadan mu jàng fa lu baree bari ci xam-xam mu dellu si waat Daarul Muxti ci magam Serigne Modou Awa Balla. Serigne Bachiru bi fi borom daaru di jóge juróom-ñeenti at rek la am waaye mu topp ci ginnaaw Serigne Modou Awa Balla di ko liggéeyal déggal ko lool. moom sax day wax ne lépp lu waajur di def ci doom Serigne Modou Awa Balla moo ko def ci moom. Serigne Bachiru di ku set ku sell ku dëggu ku géeju lool ci xam-xam di ku boole sariha ak xaqiiqa na ko waajuram ma nekke woon. bokk na ci ay kàddoom li muy wax ay taalibeem mooy nanu ànd jëf li yàlla digle te bàyyi li mu tere. Serigne Bachiru di ko ragal yàlla lool te loolu mbooleem ñi ko xam seedeel nañ ko. di ko fonk jaamu yàlla lool ak ndigalam yi. buntu këram sax bañ ko bëggee def luy niru ab grand place daf koo soppi tabax fa jàkka ngir jaamu yàlla. Serigne Bachiru bind na ab téere bu mu jagleel dunduk maam Thierno Birahim di téere bu am solo ci njariñ ak yaatal ak dundam ak seede yoo xam ne doomi Serigne Touba yi ñoo ko def. téere ba mu tuddee ko la vie exemplaire de borom Daarul Muxti mu def ko ci arab ak ci wolof mbooleem lu waay bëgg a xam ci borom daaru def na ko ca. Serigne Bachiru nekkoon loxoom day joor Serigne Abbas Mbacke mi nga xam ne moom la wuutu woon ci xilaaf ak Daarul Muxti. Serigne Bachiru nekk xalifa maam Thierno Birahim bisub alxames 31 décembre 2020. njabootuk maam Thierno Birahim gi yépp topp ci ginnaawam ba bisub tey bii samedi le 8 février 2025 mu dellu ci boroomam. muy bis bu tiis ci ñun ñépp waaye dañu koy muñ te sant yàlla te ñaani yàlla mi dara tawut mu def guyaar doon ab dëkkuwaayam ci barkeb maam Thierno Birahim barkeb Cheikhuna Ahmad al Khadim.